jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jambaar News mbokk yi ni nañu leen am kontaante ak mbégte comme ni leen koy defalee saa su ne bisu tabaski ñu bëggoon dem kër Lac de Guiers numéro 2 waaye xam nga moom su parewul su pare la moom voilà wax birima ba ca benn baat bi la boo waxee ren balaa waxati déwén waaye moo tax ñu am ko tey fas yéene waxtaan ak moom Lac de Guiers 2 ci làmb Lac de Guiers 2 ci taxawaayu làmb Lac de Guiers 2 jafe-jafe yi nga xamante ni làmb actuellement nii am na ko te gisuñu mu génn def benn sortie ginnaaw loolu tey ñu fekk ko ci salle de musculation bi muy entraîné fas yéene waxtaan ak moom ci lu yaatoo yaatu rawatina ci combat bi nga xamante ni ci la jëm digganteem ak Siteu. Lac ma nuyu la bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi di la jaajëfal bu baax. waaw Jili maa ngi lay nuyu di nuyu waa Jambaar di nuyu ki nga xamante mooy Mansour di nuyu suñu waajur yu góor bu fa ne Père Ba di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam Père Ba ku baax waaw ku baax ngi noonu yàlla na ko yàlla fay xolam yàlla na yàlla guddal fanam ci barki Seydina Mohamed mu ànd ak wér nag surtout wér gi mu baal ma àq baax a baax waaw di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi Géejawaay wala nga nekk en dehors de Géejawaay Sénégal ñu ngi baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan yàlla def fi jàmm di nuyu waa cité bi ma dëkk cité des enseignants waa Daaru Salaam ah yàlla na fa yàlla def jàmm Daaru Salaam fij mi sama mafia bi fa ne di nuyu ñëpp daal bàyyiwuñu kenn waaw. Lac de Guiers 2 jamonoy di dem Jambaar production organisé digganteem ak Siteu bi ñuy démarrer sa combat bi metti woon na jafe woon na ñenn ci staff Lac am na ñu bañoon wala dañu ñëw rek ñoom ñëpp ñu bokk bëgg-bëgg yi doon benn ñëpp nangu combat. man maa ko bëggoon may sens waaw waxtaan ak staff bi ma ne man maa am xolu may ko waaw loolu la. nga bëggoon ko may sens. parce que lam ma won la doomu aadama yar avant tout boo lekkee avant sam bu la neexee defal lu la neex nag réewal defal lu la neex mais avant tout balaa combat taxaw yar munoo ñàkk yar ba pare nga bëgg am dara ci mag voilà te xale bu la waree yar du ko nga yor sa xaalis doo ko may mais bu la wanee yar di nga am yéene may ko yar ba ma wan nag moo tax ma nangu bëri ak moom loolu kese la. ma yoo ko musiba. mu ne. ma yoo ko musiba. non loolu ñaanuñu ko yàlla ci fii yàlla bu musiba am. moom loolu la gëm de. moom loolu la gëm. communication bi Siteu doon wax avant muy jël Lac ak bi mu jëlee Lac li communication yi changé na de. ah mais c'est normal parce que da cee toll. c'est normal dama koy accepter loolu. c'est très normal ñun bañ ci tollee ba ñu lekkee avance nekk dañuy tàngal bu mu tàng jër. parce que jamono yi ay xale lañ bëggoon nañu wane suñu bopp am na ci plein droit bu mu bàyyi de na dagg ligne bi rek. seetaan nga suñu interview maanaam. bu baax seetaan lan la ci gën a wax loo jàpp. lu ma ci gën a wax ci côté kii bi nu sax Lac bu mu def dara maa ngi ñëw def lépp waaw mu tegaat ci encore xam nga man boo laalee waalo rek laal nga ma man dama bëgg waalo ba mu ne waalo xaw ma lan ak lan lii te yow xam nga ne man ba ma nekkee biir waalo yor flambeau waalo yàgg na waaw waalo seen drapeau ba mu ko yoree yàgg na de ba mu nekkee xale ba léegi nekk écurie waalo di rayante pour yor flambeau waalo. Siteu fu mu toll nii li ma gis mooy dafa jël Lac de Guiers 2 xeex ko ba bëgg a nangu basam muy waalo. mënu ko nangu nag sincèrement parler. nee na combat bi passé. waalo yi la ko tuddee woon digganteem ak Papa Sow. waalo yi teral ko ci jàppale ko ci combat bi may ko nag mu daan Papa Sow nee na combat bi tamit waalo yi la koy tuddeewaat ma ne ko waalo nga mu ne ma déedéet doo waalo. lii nii ngay wax ni sax waalo ñu ngi reetaan fu mu ne nii dinañ reekee parce que xam nañ bu baax ne seen doom moom mooy ñëw bëri saa waalo du sëq di jëf de. waalo booy wër gor dëgg ñoom ñi dajaloo dugg ci benn néeg taal seen bopp ba néeg bi fay bañ a doon jaam saa waaye ay gor dëgg a ngi noonu. loolu la xam.
ne moom Siteu moom kañ la commencé. koñam sax am na koñu waalo tudd waalo. nee na jàmm gën am na lépp koñu waalo am na koñu séeréer am na koñu njaago. waaw noonu la c'est normal parce que am na ay waalo foofu c'est normal loolu baax na ci de waaw am na koñu waalo mais ak i waalo dëgg bu may wax waalo deret waalo daw sa yaram di nga xam ne la dëgg de moo yor flambeau waalo. sa diggante ak Siteu lan moo la mën a génnee ci combat bi parce que ñu bari ci axlu làmb daam fu ñuy xaar la dëgg. fu mu lu ci mën a génne jom ak fulla ak fayda liggéey bu metti liggéey bu metti waaw sàkku ñaan ñëpp waaw sàkku ñaan ñëpp. ñu bari nee nañ Siteu bu indee doole combat bi mun naa machine. ci kàttanu yàlla incha allah bu neexee yàlla maa ngi koy ñaan yàlla suñu mbooram yàlla bu ci yooyu yëpp am lépp mën na ci am dóor mu toog mën na ci am buddi ma ci kaw dóor mu suuf kojal mën na cee am foo taxaw ma fekk la fa yëpp mën na cee am. Siteu nee na moom làmb mooy métier bu dugg see ci làmb leneen lay doon dafa am ñuy tooñ am ñoo xam ne dañuy seral am ñoo xamante ni dañoo ñëw pour ruube ci làmb ji te pare na sa diggante moom mu indi lépp. jiili wax naa leen ba sonn gars yi xam na dañ ma déggam di dinaa la diggee dégg ngeen indi teg koom man maay psychologique bopp la lu ñëw dama koy aaki moom amul benn problème la indi lépp. yàgg ngaa wax loolu nag mais vraiment boo ñëwee stade li ñëpp di xaar ci Lac de Guiers 2 duñ ko gis. làmb bu nekk ak li mu laaj mën nga dugg si làmb xool nga xam ne bés bi lii la laaj mës ngaa gis ko dàq ji Lac de Guiers. nee na dina la dàq. ka lay dàq. yow. waaw loolu daf ko ëpp neexal émission bi de xanaa wala. neexal fan nee na lu mu gëm man jour bi ma koy dékk micro dafa mel na. yow mi ko doon dékk micro yow yaa gën a xam na nag jiili nag yow jiili paa li nga def yow yaa ngi ko koy wax ba naan ko Lac de Guiers 2 yow man yow Lac de Guiers da nga mës a gis ko dàq ci làmb bu ma ko defee bu ma dàqee ci làmb dama waalo yi bax dama soose yi bax. yow Siteu dàqee ci làmb. non man kenn du ma dàq ji man dee dem safara moom gënal bii day kenn du ma dàq ji. Siteu dagg jéng yi rek dox sa kaw. man kenn du ma dàq ji laa la wax. rafal la gauche droite. déggoo ma ne la man kenn du ma dàq ji man du ma genre mbër boobu noonu. gauche bi dafa dangereux. waaw d'accord naa moom am na gauche bu dangereux am na droite bu dangereux mais sama loxo yi ay xeere ci ne de damay sànni rek te fu mu dal day teppeeku. ah. Siteu mi daan yow man Pape Mor man maay Pape Mor Lo. Siteu mi dóor sos mu daan. man maay Zos. Siteu mu daan Papa Sow. man du ma ñëw ñëpp de. yéen ñaar ñëpp ku ci nekk sa combat am na nu mu dem sa diggante ak Zos Sénégalais yi gis na. Zos a leen boole. Papa Sow da leen a boole. 6 secondes. moom dóor ko. waaw. waaw nañu. waaye Papa Sow diire na. waaw. te moom bu mu ñëwee daf ko def baax ak tontu. waaw. ne Papa Sow songee fee juum noonu la songee ci man juum. ñun ñaar ñëpp da leen Papa Sow da leen di jël. waaw dafa song juum moom mu song Siteu juum. ma ne ko Lac de Guiers 2 poids lourd la mu ne xanaa gisoo sama xar bi ma rey ci tabaski bi poids lourd la comme Lac de Guiers te dama ko cas-casee. moom dafa jaawale xar ak nit de. nee na foofu lay jaar ak lu. est-ce que gis nga li ma rey ma. te loxo yi macha allah dafa xor war na ma ko sax gis naa loxo yi dafa xor de nee na fu mu dóor day ubbeeku. waaw c'est bien noonu baax na xar bu ne nay dóor muy ubbeeku rek nay dóor muy ubbeeku rek ji li Lac de Guiers 2 la de number 2. maa ngi lay wax nangoo dégg. non Siteu mu ngi wax. Lac Siteu mu ngi wax de nee na combat bi. non nee na combat bi daf ci yéwén non nee na combat bi daf ci yéwén da koy def fukki dërëmu soow paanu ndox ñu zirik ko ñëpp naan te sa digganteeg moom da koy zirik te Siteu lu mu mës a wax def na. waaw noonu baax na parce que daf cee toll na zirik naan man taluma ay zirik naan na zirik njar ba mu neex jox gaa yi naan waaye na moytoo nelaw ci stade bi de lu leer laa la soow da lay nelawloo. mais ñu ne stade bi combat Siteu ak Lac de Guiers da lay nelawloo.
na moytoo nelaw ci stade bi soow da lay nelawloo boo ci naanee lu bari rek da ngay nelaw te bëgguma mu nelaw mukk. mu ne ko Lac de Guiers 2 dafa am ginnaaw bu yaatu mu ne wàllub ginnaaw nañ ko bàyyi ak moom ndax moom séeréer si dañoo ne ci ginnaaw te dafa am benn règlement de compte bu am sa diggante ak moom mooy da ngaa daan nijaayam te dafa fas yéene ñëw bëriwaale ak loolu. waaw damaa daan nijaayam waaw maanaam dëgg maa ngi nuyu en passage nijaayam Yékini Yaxya Jóob maa ngi koy nuyu baax a baax moom kooku muy wax noonu ba ma koy bëgg moom bëreegul sax. nee na moo la gën a xew ma ne ko bi ngay daan Yékini boobu Siteu ñëwagul mu ne boobu maa gën a siiw la dëgg. waaw moo gën a siiw de moo gën a siiw moo gën a def lépp man lan laay wax jili man waratuma wax waratuma fu mu ne nii wax waratuma. ñi naan bi ñu ñëw stade diggante Lac de Guiers 2 Siteu dañuy indi warga ak suukar ndax xam nañ ni combat bi du gaaw loolu la ni wax. waaw noonu la combat balaa moo neex ñu indi warga ak suukar parce que ci la baax na. mais position bi nga toll ci làmb ak fil ak lu làmb di yaakaare Lac de Guiers est-ce que Lac de Guiers 2 war na mën a tenir Siteu combat bi di def ay 4 minutes 5 minutes. làmb ñaari nit a koy def qu'on se dit la vérité làmb ñaari nit a koy def bu kenn ki nangul bëre kenn ki day bëri voilà nit jël la ngeen bëgg ci kàttanu yàlla incha allah bu neexee yàlla ñu ngi koy ñaan yàlla suñu borom di ko ñaan kilifa yi nga xamante ñoo may ñaanal te yàlla ma ko yàlla defal ndam day am incha allah loolu la ñuy ñaan yàlla suñu borom xam nga duñu wax suñu ginnaaw borom mais ñu ngi ñaan yàlla suñu borom incha allah ñu ngi koy ñaan yàlla may ñu ndam. arbitre sifflé na Lac de Guiers 2 Siteu nan la Lac de Guiers 2 fas yéene duggee ci combat. lu ñëwagul looy wax arbitre sifflé na. non ñu sifflé rek xam nga tey des fois di nga xam ni suba dama war a bëre ak diw mais su may bëree ak moom xool naa ay faayam xam naa ni fii laa ko mën a jaar da ngay taxaw déglu ko da nga koy attaqué wala dañ naan pire rek nga dal ci ko. du ma ci def benn li ma ci def bésu làmb ji di nga ko gis te di nga ñëw. li ma ci def bésu làmb ji incha allah yàlla may ñu wér may ñu gudd fan bàyyi ñoo ak suñu xel dinañ ko fekk si fu mu bëgg. combat bi nee na diggante Dionewar la koy préparé ak Dakar Lac de Guiers 2 fan lay préparé combat moo Siteu. waaw bu ko préparé foofu fan la koy préparé. mën na dem États-Unis mbaa France. mu dem États-Unis mbaa France. mbaa Espagne. ah waaw bu mu ci dem rek baax na moom daal fu mu ko préparé baax na. yow nag foo koy préparé. man fii laa koy préparé. nag yow sa xaalis billet avion du ko jar moom. waaw mais boo toogee di nga xam sama xaalis la koy jar man sama xaalis même bu jarul billet avion maa ngi fayal ay coach ñu jël avion ñëw. mystique njëriñ bi ma gis fii nii man maa ko xam. mystique waaw mystique moo daf bokk ci làmb. waaw te dama ciy dem ba mu jeex tàkk. ñaata nga ci defagum. jeexal na. déet. tàkk. jeexal na. tàkk. Siteu toll na foofu. déggu la ma la su ma la waxee jeexal naa tàkk rek jeexal naa tàkk. Siteu toll na foofu. man bés bu nekk fu mu may toll dafa yëpp. combat bu nekk fu mu may toll dafa yëpp. waaw. ku daanu rus de te moytul ma gàcce waxuma la amul nag waaye yàlla nañ ci yàlla musal. Siteu dugg Géejawaay échec ci diggante ma Gouye Gui échec ci Sa Thiès bu amee ndam ci kaw Lac de Guiers 2 position Lac de Guiers 2 lan lay toll. auzu billaahi mina shaytaani rajiim. auzu billaahi mina shaytaani rajiim maa ngi ñaan yàlla suñu borom daan ko jëli bu rëy. dégg naa ku jël sa adversaire ku jël sa avance pare na pour daan. ku jël sama avance pare nga pour daan. ku jël avance adversaire am rek ku mënti doon am nga gëm-gëm ni mën nga ko daan. waaw tey mu ngi mel ne ngay Siteu. boo jëlee sama avance kay am nga bëgg-bëgg pour daan ma. am nga gëm-gëm tamit pour daan ma. waaw loolu la rek moo tax yu mel noonu bu la wóoree ni ki dafa am gëm-gëm bi defal ngëm-ngëm plus que yow li ngay def na romb loolu lépp liggéey métti rek.
ma ne ko Lac de Guiers 2 am na défaite waaye musul am wëlmi gang ñu daan Lac de Guiers 2 toog ci dënd bi mu ne maa koy def man daal Siteu xaw ma ban sañ-sañ la yebee Lac de Guiers 2. nee na moo koy def mu ne moom moo koy def. nee na moo lay daan toog sa dënd. yàlla na may ndam ci kawam. mais lan moo tax mu wax loolu loo wan Siteu ba mu wax. xaw ma ko de. lu tax mu yeb la. lox mu yeb non Siteu yeb ma de. non loolu moo yebeel. non du yebeel loolu. Lac de Guiers 2. non du yebeel. def ci làmb. non bu ñu yóbbu foofu wax gi loolu du yebeel. daan tafaatin. moom yebu ma. daan sos. yebu daan ma isaapu yi. yebu ma da lay daan toog sa dën. jiil tee ngaa nga ni yebul. jiil doo téye. man kay dama commencé. non jiil teeyal man ngay waxal de ku dal ngay waxal teeyal ma ne Siteu yebu ma wala da ngaa déggul yebu ma daf ma respecté. wax yëpp loolu la. non loolu ci jaay làmb la bokk. kon day jaay. non nii la il faut nga wane sa bopp day jaay làmbam saf-sap te c'est normal c'est normal yéen Siteu yebu ma. te gëmul ni day jaay de. ma ne gëm ni day jënd de. yebu ma jaayul de day jënd de. su ma la waxee yebu ma rek yebu ma. bu ne la tegal fi nga teg de. nag loolu moom sañoo ko. tegal fa nga liggéey ci làmb Siteu na tegal fi nga teg. yow jiili bàyyil di bu. non nee na mbooloo mi ak lu topp ci ginnaaw moom la gars yi mënul dégg. moo tax bu ñëwee ba stade dégg si Siteu la rek nga tiit. yow teeyal nga naa ma si Siteu la rek Siteu mu day dal bés ba incha allah day dal waaw day dal. day dal baax stade bi du mu mën a riiree riir. stade bi lu mu mënti riir day dal. non day dal stade bu riiree maa ngi moom ñuy mujjee ci biir géew gi wala du noonu. loolu mun laa def dara. jil nag itam bàyyi li nga def waaye nag yow tamit. yow yaa ngi mel ni kuy wax ak mbër mu ndaw. non dama xamul sénégalais yi ñoo la umpale wala Siteu moo la umpale parce que Siteu day wax ak yow mel ni jiili lay bëre. Siteu xam na kuy Lac de Guiers 2 man bañaluma ko li muy def nii de li muy wax ni yëpp nangul naa ko wax na te du la dépassé mais c'est normal mu jaay làmb ji parce que moo ci toll fu gudd jeunesse la te il faut ñu koy nangul nit ki waaw fu gudd jeunesse la rek borom baax la quoi. li xew sa diggante ak Siteu jàmm la. na am jàmm la. lu xam jàmm la waaw jàmm la te jàmm lañ ciy ñaan. waaw. lu ci digg géew te jàmm lañ ciy ñaan non ci digg géew gu amul jàmm. ah kon kay du jàmm. non dama ne ci diggante bi nii comme signature contrat yeeg interview yi ñëw nga toog wax jàmm lañ ciy ñaan parce que faut pas que ñuy exciter supporters yi xam nga la mën nañoo taxaw wax lu ñuy wax jaay làmb ji xam nga la mais buñ ci wax goo xamante ne tey ëllëg supporter dinañ dem ba ciy gaañ seen bopp ndax làmb la rek day jeex. man yow da ngay woote jàmm ba arbitre génn seen diggante. non foofu jàmm amatul. même bu ko Siteu bëggoon. barki Serigne Babacar Sy moom moo gën a xam ne jàmm du fa am. même bu ko bëggee. du am. doo ko may jàmm. non foofu mënul am jàmm ci biir géew gi maa ngi moom ñu nekk fa moom bu jekkoo neen daf may dóor foofu nu mu amee jàmm du am bañu ma ko de. ay jàll ay def ay jàll. kan ngay jàll. ma ne ko damaa mën a jaalaate de. Siteu la dëgg de est-ce que mës naa dóor mbër mu daal Siteu dóor na sos mu daal. ndax mës naa dóor mbër mu daal yow jii li xanaa yow xanaa 2022 nga dugg ci làmb. kan nga dóor mu daal. non bugguma jaar ci turam. te sama nit la tudd nga ko fi léegi te sama nit la. ah Barika da nga ko dóor mu daal. ah sama nit la bugguma ci nekk di wax. Barika da nga ko dóor mu daal. oh dama nga laaj ko. mais ci Barika nga ko jee dóor ba léegi. ak ñi nga dajee ci làmb. ak bopp yi ma xar. ah xar nga bopp. laajal Babacar Diallo. jëy ma teppi. laaj ma ma seen. ma seen. plaqué nit mu jaam. plaqué nit mu jaam te nit mu génn démb jóg. xoolal bul yokku tension bi sama digganteeg maay booy. te am na problème. sama digganteeg maay booy. ñi nga xalab ñii nga toj seen R4 ñii nga xar seen bopp. tarkindaa bi am na problème. tey ngaa bàyyi tarkindaa bi man ma ko bëggal sama bopp. loo ko bëggee. ah. li ma ko bëggee moom. nit du def lu baax par nga topp ci di répéter waat.
Kër Fodé. non c'est pas question de kër Fodé wax nañ ci ba pare mais nit di nga ko bëgg yow yaa xam tax nga bëgg ko mais nag comme lamb ji taxaw na li ci des bareetul fu mu ne bëgg dañ koy jël teg ko ne. Lac dugg na ci frigo bi de xool glace bu gën a sedd bu la koy diw macha allah très bien. non noonu la ci la boobu. koo bëgg. yow la ngay bëri ba dàgg dama laa bëgg. non dama ne nii pour l'instant nii mën nga bëgg nit ki mais boo duggee ci géew gi wala muy gën di jege si bëgg mënut fa am. te lan moo koy daan lan nga gis ni lu mu war a travailler la pour mën a résister Lac de Guiers 2 ndax bi muy préparé moo Papa Sow nee na ko sa tànk yi doyu ma de demal defar ko mu dem defar tànk yi Papa Sow ñëw jaar ci tànk yi bu daan ko wax ko su ko defee mu dem defar ko. duma ko ci wax dara. tax non duma ko wax dara lan laa koy wax. li ma la nga war ko conseil. lan laa koy conseil. ñëwee indi état bu normal. laa bëggoo muy ne état. xoolal li nga yor ni baax na. ah boobu yow. état bi baax na bii moo normal bii mu yor nii moo baax jarul muy yokk jarul muy def dara bii baax na état bu normal la yor sérieux bu baax. yow da nga yokk wala da ngay bàyyi. non man nii laa mës a mel nii laa mës a mel sérieux nii laa mës a mel yow jiil nag yor ngay bët nii laa mës a mel. est-ce que sama bët yi amul problème. ah kon nag baax loolu moo xamatuma si dara mais moom état bu mu yor ni baax na de jarul muy yokk mu def dara na bàyyi noonu. lan ngay wax waa Géejawaay rawatina combat bi nga xamante ni combat capital la ñu soxla ci mobilisation bu bëree bëri ndax ku ne xam ne ni Siteu moom wàllu mbooloo kenn du ko wax ak moom xale yi Géejawaay ak ñi nga xamante ne ñooy autorité Géejawaay lan lañ mën a xaar ci ñoom. waaw xam nga nit tamit sa gox rek la am ñun Géejawaay lañu am ñu ngi ciy woo ñëpp nag bàyyiwuñu kenn waa Gunaas waa Baxdaat waa Guyga waa Fijmit waa Daaru Salaam waa Golf waaw parce que fa la juddoo yaa ngi dégg waa Daaru Salaam waa Golf cité bi ma dëkk il faut ma def fa temps dara cité bi ma dëkk parce que tey àq dafa sew doo mën a xam ku feebar doo mën a xam ku bëgg bruit ku bëggul bruit moo tax su ma amee combat ci lu bari damay xam ne ñi amel naa leen àq trop ñu toll fii di yuuxu doo xam mën a xam kër gi am na ko feebar wala ko amul ko feebar maa ngi baalu àq ñëpp cité bi ma dëkk di jël nuyoo di ko tukki sama loxo papa pen di baalu àq ñëpp waa jàkka jeeg waa cité bi ñëpp maa ngi baalu àq ñëpp te yàlla na yàlla def jàmm ci cité bi waa Géejawaay Muntaga sama doom nday la nit ku bëgg Lac de Guiers 2 nga noonu Muntaga ni muy sonnee ci Lac de Guiers dafa ëpp maa ngi koy woo ci combat bi di ko woo ci waa goxam fi Pam ñi ngi dëkk sama grand bu baax Pam ñi nga di ko woo moom ak Muntaga ne leen combat bi seen combat la di woo géwél yëpp parce que xam nga ma damay woo géwél yi sama grand bu baax Pam ñi nga kuy nangoo sonn ci Lac de Guiers 2 Pam ñi nga di woo géwél yëpp bàyyuma kenn képp koo xamante ne géwél nga maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Pam ñi nga di la ñaan pour nga ñaanal ma yàlla may ma ndam Muntaga nag combat bi sa combat la li tax ma ne Muntaga moom xam na man xam na sa waa kër ñëpp jël naa combat bi teg ko seen loxo yow Muntaga Ndeye Seck mention spéciale ci yow juboo nañ nag na nga yem benn place sama doom Ndeye Seck yal na ko yàlla defal jàmm Ndeye Seck moom tamit. non loolu t'inquiète non kaay ma wax la benn affaire
que dina ñëw. man alhamdulilah sant yàlla. mel ni yow jàppale bari. jiili wallaay jàppale bari na gars yi dañuy la moo tax promoteur doo ci gis kenn génn ne Lac de Guiers 2 jëndul ay billets man alhamdulilah ñu topp sama ginnaaw sant yàlla. bisimilahi rahmaani rahim boo xëccee maam booy jaaw rek ñaata yoon la tam papa Gaston toog di sant maam booy jaaw ci li mu jënd ay billets maam booy jaaw t-shirt billets yi lekk yi dara du manqué kon donc maam booy jaaw maa ngi koy wax déwénati dama baal ak baax a baax a baax ci coono gi nga xam ne maa ngi ko koy teg di nuyu njabootam sama yaay mama seex yi di nuyu itam Badou jàmbaar ji yàlla leen yàlla defal jàmm di woo waa Kolda bu baax a baax ci combat bi Kolda waa Kolda ñu ngi leen di woo waa Ziguinchor bàyyiwuñu kenn ne ñëpp ñëw am daani shériful ba dawoɗa duniya kono shérifo bo dawoɗa mbiye dano aliyen so duwala mandinkol alsalono kal dimmaɗo ba siri jankal dano duwala mammoɗo soto mum manque mandinkolti mbal danol ake alanin kiila aliyen so duwala par ce que ɓi munala baɗiwlo ten tengaltela soto mbal dala ye so duwala fanfan mandinkol di wo séréri ci sama côté yaay séréer lébu waa say mbokk woo mbokk Siteu doo bàyyi li ngay def sama yaay séeréer la wala ngaa bëgg sama yaay génn ci séeréer yi di woo séeréer yëpp waa Mbodiène waa Caajaay waa Mbuur yaa ngi dégg surtout waa Mbuur sama kër maam foofu ñu ngi woo ñëpp Caajaay fi ma juddoo di woo ñëpp bàyyiwuñu kenn di ñaan yàlla def fi jàmm Sénégal waaw fij miñ nag mention spéciale fij miñ waaw di woo waa kafe ga ñëpp bàyyiwuñu kenn fij miñ mafia bu ndaw bi ñu ngi woo ñëpp. mu ngi ne. ñaata oto nga am. man benn. bii. seer na de mi ngi koy rek léegi yàgg ba. lii maam booy moom ko jëndaloo. ay ñaata million. 1 million. naa kon foo dem paan. jib la. naa foo dem paan. jib la. jib corote. tontu ko nga ne ko. grande coroke. booy bi wax de. moom la jib. am na xaalis. man. li Yékini waxoon aw ma xaalis sama compte 1000 francs moo fa nekk. sama compte 1000 francs moo fa nekk. Yékini loolu la waxoon. non waxuñu Yékini. yow laa loolu waxoon Père Bécaye. Père Bécaye ne ko sa compte la moo fa nekk mu ne ko 1000 francs man tam loolu laay wax. li Yékini wax la loolu laay wax. 1000 francs. sa compte téléphone la moo fa nekk. 1000 francs. li nekk sa compte téléphone rek ëpp na 1000 francs. 1000 francs moo fa yow ci Wave bi. sa compte daal téléphone. sama compte. sama téléphone. 1000 francs. jaay ma ko 10 000 compte bi. non compte kenn du ko jaay 10 000. jaay ma ko rek ma scanner ko. ma jox la 10 000 scanner. acca ñëwal. millions yi nga am ci làmb foo ko dugal. ci combat bi. ci combat bi. yaa ngi xalaat sax la ci làmb. ndax maa ngi koy xalaat bu baax sax mais du lépp la ñuy wax. nga génn ci làmb say doom naan la papa ana loo am ci làmb. man awma dara yàlla ak may suturaal waaw li ma war a def man xam naa ko. ngay takk ñaareel. non ki ma yàlla jox doy na ma. loolu yow jullit nga yokk xeetu seen. jullit la mais am na benn bu gën ñeent. non du question baab man li may wax dama ci dëggu sëriñ Ba bëgg si xam na loolu. benn dina gën ñeent wala amul. voilà yàlla na ma yàlla bàyyi ki ma nekkal. kon keneen ku bëgg a déposer candidature na dem feneen la. plein droit déposer candidature tëj na. dégg ma la am na ci plein droit déposer candidature. kenn terewu ko kenn
mais benn bi ma yàlla jox yal na yàlla saxal suñu diggante te loolu laay ñaan yàlla chaque jour ko jëfe bugguma sax di wax nii moom muy dégg parce que am na yenn moment yoo xamante ne boo ciy wax di ci waxaat rek am na jigéen dañuy dem ba yëg seen bopp te bugguma loolu am sama diggante ak moom trop boole ci xëccal trop bi trop sax noonu ni mu ko bëgg bu ma dee tax la waaye te bëggu dama xam fu lay jaar rek non trop elle est très gentille nag ku baax la ku yéwén la ci doomam parce que ma koy xoolee sama yaay waaw nit ku baax yal na ko yàlla fal cat yàlla guddal fanam waaw di nuyu sama goro baax a baax a baax ñëpp xam nañ ni yaay kenn mënu ko remplacer mais dégg naa sa soxna am na espace bu mu jël ci Lac de Guiers lu bari waaw parce que nekk ak mbër dafa métti da ngay toll yenn moment yoo xamante ne mën nañ la laal côté mystiquement foo toll da ngay énervé mais dafa am nu mu lay gérer moom même bu fekkee da nga énervé sax da lay tempéré ba nga calmé wu te loolu dafa baax ci soxna yaa ngi dégg parce que du ñun kese ñun maanaam bu ñu amee combat dootuñ bokkuti ci nit personnes yi dox nii nit yi nga xamante ne dañuy dox noonu maanaam nit ordinaire buy dox ñun bu ñu amee combat rek imaginer ñaata sëriñ ñoo lay liggéeyee dootoo bokkuti mootoo bokk ak nit ñi da ngay jéggi def loo xam ne tayoo ko di xuloog say famille di def lu nekk mais ñoom bu ñu amee compréhension bi rek dinañ xam ne kii du même personne bi moom mooy def nii. xuloo goo ci kenn ba ñaanu ma ko yàlla. mais di nga xuloo. man bu ñëwee. waaw. am na ñoo xam ne dañ maa mere sax. c'est normal. ah mais noonu la làmb noonu la. après làmb jeexee di ngeen jub. non dañuy waxtaan rek lépp waxtaan la rek. waaw yow Jili man maay nit ki nga xamante ne lu ma la wax rek loolu la rek jàppale loolu la man du ma naa féq kenn. yaa ngi dégg ñëpp laa jox cër nag cër dama la koy jox ba mu jeex tàkk mais duma topp ci ginnaaw kenn daw bu ma la ko joxee rek jox ma ko ndax loolu lay àdduna waaw boo ma meree taxawal carrément nga dama la mere faut pas ngay wéeru ci ginnaaw kenn man nag ñàkk ma fayda de bu ma la wóoree maa la tooñ ba ñu ne la baal ma àq mais bu ma la tooñul non doo gaaw a dégg baal ma àq kan moom loolu kenn moomu ko mais damay wax rek pour àdd message la quoi boo xam ne dama koy jàllale pour nit ñi xam loolu àdduna noonu la bu la nit tooñee taxawal nga man boo ma tooñoon ji la ma naan tooñ nga ma de waaw loolu lay àdduna faut pas que nga nekk nit koo xamante ne da ngay wax fii wax fële loolu du àdduna boo tooñee nit ki ñëwal kaar na ko da nga ma tooñ li nga ma def nii neexuma loolu mooy grandeur d'une personne loolu mooy grandeur nit ki wan ne ni kii tooñ na ma baal ma àq waaw mais bul taxaw fenn ne kii tooñ na ma. maa lay jaajëfal bu baax. depuis ban heure nga ñëw ci saal. man 8 heures laa fii ñëw 8 heures la saal bi ubbi ñu commencé entraîner nekk ci bagage yi. non ma dama entraîner ba 1 heure. peut-être suñu émission moom moo tax affaire heure bi ñëw ba fii mais ma damay bu may entraîner 2 heures de temps lay entraîner 3 heures de temps ma génn waaw loolu la. maa lay jaajëfal bu baax. waaw di kontaan ci yow di bëggee ñëpp di la baalu àq yow nag sonal naa la Jili waaw di nuyuwaale bàjjen sa tante moom ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm vraiment su ma la gisee yàgg moom seen café ak seen rëy damay toog damay réyee parce que yow moom c'est lépp àdduna bépp kaañoo la sonal nga ko trop mais bàyyil jàmbur bu la solal te rek na ma ko wax waaw di ñaan yàlla def jàmm biir Géejawaay surtout jàmm nga la na xol yi tàppe sam papa daf ma koy wax nee na boo leen suudee ngeen def nii bu amul fuite maanaam bu amul tur bu nit jaar pour duma leen day doon problème
mais bu amee benn fuite bu ndaw maanaam bu amee benn trou bu ndaw xale bu ndaw mën a dugg seen diggante du ma leen yéen ñëpp nañ leen sàmm loolu tappewaat xol yi xam ne fii li fi waay am sa ñaq moo la ko may ak góor-góorlu gëm sa bopp ñuy bàyyi di wax fii di wax fee amul benn sens bu fekkee ne yàlla xol rek lay fay xam nga nit ñi dañuy réere mbir bu ma ne la yàlla na la yàlla fay sa xol bu dee def kat lu baax nga billaahi di nga njëkkante amin bi bu dee def kat lu bon nga bés boo waxee amin yaa ngi lor sa bopp waaye man Lac de Guiers 2 yàlla na ma yàlla fay sama xol barki Sëriñ Babacar Si yàlla na ma yàlla fay sama xol tey géej waaye dafa am ñoo xam dañoo mérité wax leen liñ fa def gis nga Père Diaw yàlla na ko yàlla fay ban Diaw suñu papa Diaw menn bi nekk géej waay kooku dafa sonn ci mbër yëpp bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax man mi di wax ak yow sonn na ci man sonn na ci Balla Gaye sonn na ci Sa Thiès sonn na ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen kon donc Père Diaw ñun amuñu fayam Père Diaw man Lac de Guiers 2 du ma tàyyi nag émission ma mënti toog dinaa la sant dinaa la gërëm dinaa la baalu àq maa ngi ñëw dinaa la sant dinaa la gërëm dinaa la baalu àq parce que xam nga la moo tax ma koy baalu àq dafa sew Père Diaw dañ ko sonal billaahi wallahi taala barki yonenti yàlla Muhammad Sëriñ Babacar doy na ma seet Père Diaw dañ ko sonal moo tax nañu baal àq bu baax a baax a baax maa ngi koy wax ci côté mbër yëpp nañu Père Diaw baal àq di ko ñaan yàlla lépp loo xamante ne bëgg na ko ci géej waay yàlla na ko yàlla defal di ko wax maa ngi nii sa doom maa ngi lay ñaan nga jàppale ma ci combat bi kenn woowu la man maa la woo man Ndeyu Mbili gi maa ngi lay ñaan nga jàppale ma yàlla may ma ndam ci combat bi yàlla jàppale ma maa ngi lay sàkku ñaan di la wax na combat bi sa combat la Père Diaw nga baal ma àq